بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم بتحنا sunu borom li mu gën a bëgg ci jaam mooy jaam buy passé inaperçu yàlla li mu gën a ragal ci jaamam mooy koo xam ne bu romee ñu ni mu nga dafa ko ragal ci jaam ndax baatu mu nga dafay gaaw a gis loo nit boppam te yàlla bëggul ko gis sa bopp bëgg na ko xam sa bopp waaye bëggul ko gis sa bopp waaw looloo tax benn bis Omar ibn al-Khattab dafay dox rekk gis Ubay ibn Kaab am ñu ànd ak moom waaye mu xool ci doxin bi mu yëg ni ñi ànd ak moom ci seen biir doxin ak seen façon li ñu bëgg mooy di wan ñi ñuy romb naa leen waa jaa ngi mu daal di waxu tànk yu dëgër ba dugg ci seen biir ñi taxaw leen waaw ne ko lii leen la mu ne innama tasnauna al an hiya dhillatun littaabia wa fitnatun lilmatbuu mu ne leen façon bi ngeen di defee du leen jariñ du ko jariñ ndax ci façon bi yéen a ngi toroxal seen bopp te yàlla bëggul ku ñu toroxal te it def gi ngeen koy def pour moom it daf koy yokk fitna ëllëg te yéenewu leen ko fitna kon nag dee leen dox doxinu ku yeesal yaakaar waaye bu leen dox doxinu kuy wane waate kuy sii walaate waaw waaw moo tax Muusa ibn Imran keroog ba mu xutba ci kanamu ña ko yàlla booleel ci bani Israël xam nga ñu bari dañuy wax rek ne Moussa di dox ba ci ak rek mu dajeeg koo xam ni yàlla daf koo may man a wàllu Xadir mais loolu indiwul affaire ba dafa toog ak ñoom waar leen waxtaan ak ñoom naka la waxtaan ba noppi ku ñorul jóg ca mbooloo ma ni ko xanaa yaa fi raw Moussa ni ko waaw jooja la yàlla tolerewul moo tax mu bàyyi ko mokk ñoom tuuti rek Xadir yegsi laaj ko lu mu tontuwul fi mu waxe woon ni moo fi raw moo tax ba mu tontuwul
la xam ni ndongo la daa soxla sëriñ bu ko jàngal moo tax hal attabi'ak ala an tuallimani mimma ullimta rushdan dafa am yu yàlla dul toléré même bu la mayee am na yum dul toléré te mooy bu ñëpp jàppee ni yaa fi raw sax waneel ni yaa fi gën a réer mooy la suñu cheikh doon nettali ci imam Junayd ba ko mag ñi di ko basante naan wasala ila nihaaya dana am benn pank nag bu ñëw dab ko naan ko man nihaaya mu ni ko an nihaayatu hiya al awdatu ila al bidaaya waaw a yegg na am ku ni ko ku yegg looy def mu ni ko dellu nekkaat ndongo rek waxin la waaw dafa am loo xam ne bis boo ko ëppalee sa bopp rek am loo yàq wala dëkk ci sëñ Cheikh mu ngi ma koy waxaat fan yi passé bat bi mu waxaat ni ku gëj ki lay gindi rek benn nga wax lu xewwi ba nga wax lu jotagul te benn baaxu ca waaw képp ku gëjee ka lay gindi rek benn nga wax lu xewwi ba nga wax lu jotagul te benn baaxu ci waaw loolu tax sunu borom it ni mu ko yare Muusa ci diggante ma Xadir ni mu yare Suleymaan moo gën a metti ndax moom yarewu ko ci nit ci picc la ko yare ñëw na rek def inspection pour seet ndax yi war a daje yëpp daje nañ mu gis na am na picc bu ñëwul folie de grandeur bi jàpp ko il faut appeler les choses par leur nom folie de grandeur ko jàpp foofu ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لا أعذبنه عذابا شديدا ak gaawantu moo tax jël décision taxawu ko lu xew baaxul di tey ba xam lu xew soo koy jël décision moo gën waaye rek gaawantu la أعذبنه عذابا شديدا أو لا أذبحنه ñu ni bi hudhud bi ñëwee mënoon na rek ni ko jituka min saba'in bi naba'in yaqin mais lu tax mu ni ko ahattu bi ma lam tuhit bi xam nga mënoon na sax pour wàcc mer bi mu gaw ni ko indil naa la nag information bi nga doon xaar laa bu ko defee mer gi day daal di jeex waaye déedéet ahattu bi ma lam tuhit bi ni ko ci laps de temps bi ma absenté indil naa la fi une information capitale xam fi ci diggante bi loo xam ni li la yàlla ay sédd yépp xamuloo ko c'était pour wàcce ko mu yëg ni rek nekk moom la yàlla sédd waaye nekk yàlla ku nekkit am na fu muy jaar ak yow waaw te nag kersa ga ñëw waaw moo tax di